sëñ Sam ku doy waar ku doy ku doy waar sëñ Sam ku doy waar. sëñ Sam de lu tuuti laa xam ci moom bi ma nekkee njàng moom nekkoon ci sama maam daal biir Louga jamono jooju mooy jamono bi muy bëgg a dëddu àdduna li may fàttaliku boobu de yaakaar naa ni dinaa dund ba dee du ma fàtti jour boobu noonu ndax jour boobu de yàlla de wane na kéemtaan boo xam ni biir Louga de yaakaar naa ni ku gëm yàlla ku gëmuloon yàlla jour boobu di nga xam ni nitu yàlla dëgg moo génn àddina parce que ñun dañu nekkoon ay xale yu ndaw mais jour boobu ni atmosphère bi ak asamaan si ni meloon di nga xam ni dëgg yaa quelque chose. bakat alayka sama wal ardu wal basharu wal jinnu yaa saamu wal baydaau wal xamaru bakat alayka ahadisu rasuli muhammadin alayhi salaamalahi wa suwaru nee na ko yow sëriñ Sam di nga génnee jamono asamaan jooy na la suuf jooy na la nee na ko jant bi jooy na la weer wi jooy na la mu ne ko jinne yi jooy na la ni la nit ñi jooyee lan mooy firndey dëggu waxe Abdou Khadir Ciss moomu bu Firawna ak waa këram alxuraan nee na asamaan suuf jooyu leen ba ñu dee fuqal bukaawu ala saadaati amwaati tabkil aradi alayhim ka samawaati comme waxam ji firi na waxi sëñ Tuubaa jooju firi na waxi alxuraan jooja nee na ko bakkat alayka ahadisu rasuli muhammadin alayhi salaamalahi wa suwaru nee na ko yow sëriñ Sambay bi nga génnee jamono hadis yonent bee njëkk a yuuxu di la jooy saari alxuraan yëpp a yuuxu tamit topp ca di la jooy waxat bakaal fiqhu wa tawxidu wantahaba wali tasawufi damun laysa yanhasiru nee na ko yow sëriñ Sam fiqhu l'islam jooy na la xam-xamub tawxid jooy na la ñoom ñaar bay yëkkat xam-xamub tasawuf jooy na la jooy yoo xam ne rongoñam yi dootul fer moom tasawuf bakkat alayka layaali yaab na ahmada mbay wa anhurullahi wal asfaaru wa zuburu nee na ko yow doomu Cheikh Ahmadul Kabir Mbay guddi yi jooy na la guddi yi nga daan fanaanee xoola jooy na la dex yi ci àdduna bi mi ngi lay jooy téere yaa ngi lay jooy mbind yaa ngi lay jooy alayka xat bakatil ayaamu jumlataha wa ashhurullahi wal awaamu yaa wazaru nee na ko fan yi nga doon dund ñu ngi lay jooy weer yaa ngi lay jooy at yaa ngi lay jooy yow wéerukaayu baatin boobu lisaaka abki alayka dëhra murtajiyan ridal ali fi bukaa'i fa huwa muqtadiru nee na yooyu yi la jooy kat moo waral bu ma la jooyee man wàcc naa nee na ko yooyu yi la jooy moo tax maa ngi lay jooy diirub jamono te jooy yi ma lay jooy maa ngi ciy yaakaar ngërëmal yàlla miy aji kawe yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan gi irja ilallahi mardiyan faqad shamalat xayraatuka al kawna wabshir jaaka zafaru nee na ko yow sëñ Sam dellul ca yàlla ma nga jóge woon dellul yaa ngi fay fekk ngërëmal yàlla lu dul jeex nee na ko sa barke bi matale na mboolem adduna bi nee na bégal fajug aaju dikkal na la yow sëriñ Sam ndax sëñ Sam moom wàllu la sëñ Muntaxa moo ni sëñ Sam wàllu kaamil la sama baay nee na ma sëñ Sam mos ne def conférence ni am na nit yi suñu borom yoo xamante ni nii bu ñu woon suñu borom mu taw fa mu ko waxee mu commencé taw xam nga ni loolu nit suñu borom a ko mën. man day daam sëy moomu nelaw nga xam ne moo daan kaseti sëriñ Sam yi nettali na ne ma benn bis dem na Louga jaar ci kër gi ci jumaa ji ziyaare sëriñ Sam nee na ba waxtu reer jotee ba ñu indi reer bi sëñ Sam daf ne ko xanaa ma wettali la rek waaye man de ba ma bàyyee reer rek léegi ci ren la ci juróom-ñetti at gaa yi nañ natt suñ bopp foofu ba ci mbaaxu yàlla ba ni may waxee ni man du ma déglu ku dul sëñ Sam wallaahi azim man li may wax suñu borom laa koy seedal ndax ñaari malaaka ñoo ne sama mbagg lu waay wax fii keroog di nga ko waxaat man sëñ Sam Mbaye rek laay déglu man sama téléphone sëñ Sam Mbaye rek a ci nekk sëñ Sam Mbaye alxuraan karim xasidu sëñ Tuubaa yi man loolay sama àdduna man su ma déglul alxuraan déglu ma xasaayit maa ngi déglu sëñ Sam Mbaye sëñ Sam Mbaye dafa def ci man loo xam ne loolu la ñëpp di wër ci àdduna muy ngëm man sëñ Sam Mbaye dafa def lu spécial ci man maam li nga xam ne nit ñu bari bëgg nañ mu dëgg ci ñoom mooy la foi man sëñ Sam Mbaye dafa def ci man ngëm ndax doomu jullit laa jàng naa alxuraan jàng naa nasaraan jàng naa français waaye ngëm ay degré la man sëñ Sam mooy ci degré sama ngëm gëmoon naa suñu borom mais maanaam
foi bi tax foi li ñu naan ngëm man sëñ Sam moo ko def si man sëñ Sam ma tax ma gën a xam suñu borom sëñ Sam ma tax ma gën a gëm suñu borom man gëm gi ma am suñu borom ni sëñ Sam ma tax te wax dëgg yàlla sëñ Sam ma tax ma xam ko suñu borom subhanahu wa taala ndax xam suñu borom sax yombul mais sëñ Sam tax na ma xam même bu dee as tuut suñu borom te man li ma gën a neex mooy lan gëm gi ma am gëm gi ma gëm suñu borom xam ne yàlla rek la gëm gi ma gëm ba si penc gëm gi ma gëm ni suñu borom moo fi def lu nekk lu bari maanaam loolu sëñ Sam moo ko def ci man wax dëgg yàlla man su ma wax sëñ Sam du ma mën a sax sama xol day tooy ndax man sëñ Sam dafa def ci man lu bari loo xam ne mën ma ko wax tey su ma demee bañ naan ma Sayyidatuna Mariama man dama jàpp ni sëñ Sam la su ma demee ba ku ma gis di ma wet di ma jox cër di ma wooyee soxna si man nag yàlla ak sëñ Sam la man dama sëñ Sam a tax ba ku ma gis jox ma cër. man nag dama koy déglu xëy na ni ma koy dégloo ak ñeneen ñi bokkul ndax man damay déglu waxtaanam ba mu yàgg may jooy du sax de damaa daanu déedéet waaye niveau ba muy waxee moo jéggi dayo boole ci suma xam-xam dafa gàtt loolu waaye mu doon soppee sëñ Sam Mbaye ni ma duggee ci daayira bi maanaam sopp gi ma sopp sëñ Sam Mbaye tax na Facebook damay def recherche képp ku ma gis ci sa tur Sam bokk ci rek ma demande la amee nga ajouté ma noonu laa def ba xamante gaa yu baax ñii yëpp xëy na sopp gi ma sopp sëñ Sam ngeen sopp ko mu leer googu la ñu yàlla boole ba gindi ma ba tey ma mën a bokk ci biir groupe bi. soxna Bintu wallaay mënuma ñàkk bañ a wax ndax sëriñ Sam Mbaye mel na ci man noo xamante ni yàlla rek a ma ci doy seede sëriñ Sam Mbaye lim def ci man sama ndey def ko ci man sama baay def ko ci man sama sëriñ def ko ci man ndax sëriñ Sam Mbaye daal ndimbalu jaam ñi la ak yërmande yàlla sunu borom man su may déglu kasetam yi ba muy wax dama tawat sama yaram moo xaw la neex nañu wàññi laaj yi damay jooy parce que dama naan kii yërmande yàlla kese la ndax sëriñ Sam Mbaye deful kasetam yi pour di ko wutee ay koppar da koo def rek ngir jëmm yàlla sunu borom ak dimbale ñu ñun ñii ndax sëriñ Sam wax na lépp sëriñ Sam Mbaye xoolal ni jamono ji mel tey ñun suñ ko amutoon tey di teewlu kasetam yi fan lañu jëm. fi laa fi xamee sëriñ Sam fi laa jëkk dégloo waxtaanam yàggul dara ndeysaan bi ma jëkkee déglu waxtaanam guddi googu dama daanu boobu maa ngi déglu xare Badar bi fi muy waxee yonent bi bañ ko jàppee te xojoon ko te Seydina Abubakar ñëwoon ak jooyam ba ñu ko bàyyee boobu laa jëkkoon a déglu ci Baye Sam ndeysaan affaire yi yéeme lool ci man noonu laa doon def di déglu ba fekk avant boobu dama doon déglu musique dama doon football dama doon xam nga jaar fu nga xamante ne waaw xale yu jigéen yi waaw jaar fu nga xamante ne daal képp kuy jeune te amoon dimbalu suñu borom waaye nag teewul moom sama diine moom lu ma mosoon a ñor la waaw waaye depuis bi ma tàmbalee xam sëñ Sam ndeysaan di déglu ay waxtaanam wallahi dafa dem ba raxas sama ruux ba ma set wecc macha allah joxatuma loxo jigéen jaxasootuma jigéen football bàyyi naa ko seetaan football sax bàyyi naa ko dem naa ci ba nga xamante ne pour mu toog di seetaan tey sax daf may yéem lool ndax déglu gi ma doon déglu sëñ Sam dem naa ci ba nga xamante ne mënuma woon tàqalikoo ak écouteur ak sëñ Sam su may nelaw dama koy déglu su ma yeewoo dama koy déglu fajar bi dama koy déglu tout le temps maa ngi déglu sëñ Sam. ndax seetlu ngeen ne ak mujjam soo ko masaana laaj ab laaj lan lay njëkk a tontu du nekk ci benn téere bala lay waxaat lu nekk ci téere rek kàddu yi ci mujj lay soog a dellu ci loolu man natt naa ko ba tey lu dëggal loolu am na benn waxtaan si woon fii bés boobu sax fekk na mu nekk ci feebar dëkk te suba sa ba mu nee ma dem naa ba ñëw ma ne ko sëñ bi na nga mel noonu dem nga ba ñëw mu ni ma te bànd ba it na ngeen ko wut ndax dama dem fekk la ñu siiwee xam-xam ma wax leen du nekkul ci téere nee na bi nga xam ne teg naa sama tànk ci bato bi ci seenu bato bi di yéeg dama sun borom ne alif lam mim ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amana wa hum la yuftanun alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun loolu li ngi tekki en sax waruma firi alquran ndax alquran dafa am asbaabu nusuul ci laxas waaye bi ma ko waxee rek ngir jëriñ ci bindee tax ma wax ko alif lam mim ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amana wa hum la yuftanun
ndax nit ñu baax na ndax dañuy wax ni gëm nañ yàlla booyee leen bàyyi leen ñiy def lu leen neex dem fu leen neex dem di dikk te du leen teg fitna ñoo bi ma yéegee aayu boobu wàcc ci man nga xam ne fii ma jëm danaa fa daj fitna nee na ba ma demee Tunis da seen ceeg buur gi baa di laaj indépendance ngir ma naqari lool lekk ga doyul nee buñ ma saa dem jàngu saytoon nee boo daanaka ay sajjaade la ñuy teg di ci jàng buñ ma saa dem jàngu saytoon mooy école boobu nan la tudd woon nee na léegi bal yi dañ niiroo buñ génnee fekk naar yi daañu rendi ba dindi butit ga takk ko ca xar bee takk ko ca bee boobu dañu laaj seen indépendance nee lu ne dañ naa ko nee na am na benn bis nu reer yéeg ci kaw balcon kii bi ca ko terrasse dañoo toog nii rek benn boobu daal di dal ci wetu kii bi wetu terrasse bi ñun ñëpp danoo daw wàcc ma ne ay ba ma kiiwante